maa ngi nuyu mbooloo mi di leen siyaare di leen balu xaq di leen baal xaq di ñaan yàlla yàlla boole ba xaq dañu koy yàq yàlla gërëm gërëm a yàlla moom dugg du yàq yàlla yàlla gërëm saa yu bëgg bàtte ñaan nañ ko yàgg a taxaw bu taxawee bu jub bu jubee bàtte di jaay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ci barke wi di salaat barke Cheikh di ñaan barke Alaaji Sëriñ barke Sëriñ Ba maa ngi nuyu kilifa yi teew ñëpp di beral nuyoo sëñ Mansour Ndiaye da ko siyaare bu baax a baax a baax di nuyu sunu baax yi nga xam ne ñoo ci teew di nuyu kilifa yi di nuyu kilifa yi di beral nuyoo nag xaas ban sama baay muy Alhaji Babacar Touré maa ngi nuyu bu baax a baax a baax a baax da ko siyaare boobu moo di sa sama kàddu ci kanamam ndax yàlla moo ñu wax ne laa tax waa aswan pour foofu sa nabi kon nag mooy suñ kilifa mooy suñ baay ndax moom sama baay ñoo ko benn baay muy si Babacar moom kon te dem rek def naa siyaare te daal lu ñu waat te siyaare waat kontaan naa ci bu baax a baax ndax teral na ma tàggatal na ma jox na ma cër boo xam ne man cër bu ko àgg ko waaye loolu yëpp nag baaxam na waaye njabootam si Fallou njabootam si Alaaji Sëriñ gën a moo mel noonu ñu ngi koy nuyu bu baax waaw da ko siyaare di nuyu comme ni ma ko waxee di nuyu sëñ Mansour di ko sant bu baax di ko gërëm ndaxte soo bay moo doon wax nit ki loo yokk ci moom xam na ko waaye loo wàññi ci moom xam na ndax sëñ Mansour dafa bëgg sëñ Fallou doon koo xam ne ñamalu ko kenn ñamalu ko ak dara boobu ñu demee ba gisatu ko lépp lu doon defal Alaaji Fallou mu ngi koy defal Alaaji Mourou te loolu moo la def sëñ Mansour baax la ku baax a baax a baax a baax ku mën a dalal nit ndax mbooloo ko toll nii nga bàyyi leen fa dem ne maa ngi def siyaare ci sama sëriñ xam nga ne loolu yombul de boole benn yaakaar naa doo ñaar mbooloo ko toll nii nga bàyyi leen fa dem fi na salaam ne maa ngi def siyaare ci sama sëriñ te boo demee def siyaare ci sa sëriñ waaw Babel boo fekk mu toog Babel ma ngay siyaare waaye nan ko defee ba mu Alaaji Fallou di dund bi mu génne jamono bi mënuloo koy defee ba tey lépp lu doon defal Alaaji Fallou mu ko defal Alaaji mu teg loolu nag sant yàlla wa aw bil xaali gën a doon kaana mas wala na ngeen matal kóolóore dama koy laajte moom de matal lu kóolóore di diggante mu sëñ Fallou matal na ko matal na kóolóore diggante boo xam ne ak yow ak sëñ Fallou ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm moom it dafa mel dafa ñaar ndax soo xamee ko mel noonu foofu loolu dafa sant dafa gërëm na dafa ñaar ndax loolu dafa yombul dara ñi nga xam moom la ko yàlla jox dara lu mu lay rëy bu ñëwee ci nasaraan dafa mel ne sit na dara jàng yëpp jox nañ ko waaye jaay man ko doo ko rëccu rek doo ko rëccu ndax xaaral bi nga xam ne mu nga xam ne sëñ Fallou ba sëñ Fallou dem bàyyi rek àndal ko Alaaji àndoon moom xamuloo jëriñ ndax doom nag soriwul ak bàyyi doom soriwul ak bàyyi ndax sama bàyyi damaa mos a toog ak moom di waxtaan loolu sëriñ koy def bëriwul di waxtaan ba mu yàgg bi Alaaji ko xanaa xamul wëliwu taaw dama wëliwu taaw ba wëliwu taaw moo ma ko wax kon yaakaar naa ne boo seetlee xoolal Alaaji ko moom xoolal si xoolal seet na lu la ko defee la ma waxoon loo bëgg a wax loo bëgg a wax loo bëgg a def waaye mosuma ko wax soxla mosuma ko wax dara ndax li ma bëgg mu koy defal su fekkee góor na nag mu lay defal te laaj loo ko wax dëgg yàlla su fekkee góor mu ngi yow góor loo ko laaj dara
ndax lépp lu ma bëgg si ma doon moom koy defal. tey mooy ñëw ànd bu bëree bëri la indi ceeb bu bëri jiw na doon ah bu ko doon laajee man li ma bëgg moom koy defal moo koy sant yàlla wax naa ko ba tey itam ngeen dégg ko nanaa leen du ma toog mukk na waaw te yëkkati sama mbagg naan ci sama baay Mawlo sëriñam ni nangam déedéet du ma ko def de du ma ko def de sëñ Mansour sëriñ la boo xam ne waaw toujours damaa wax ne moom ñu xam si xolu suñu doomam yoo xam ne fi mu jaar ci xol moo koy jaar kooku nag du mel noonu nag waaw da ko fonk da ko yëkkati da ko teragal te da ko ñaanal waaw mu yàgg sa loxo waaw ñun yàgg rek dañ koy ñaanal ndax bu gën a yàgg waaw ñëpp dañuy xam kon nag sëñ Mansour sant nañ la bu baax a baax a baax say doom yi vraiment leen a sant naa rawatina Aliou Ndiaye bii de ak Ousmane Ndiaye bii de sant naa leen gërëm naa leen bu baax a baax ndax li nga def ci kër ga waaw ñoom ñoo la ci gën a dooleel waaw ndax booy jënd tëbal si sax nga maa ko ñuy balaa mu ñuy xool bu yàgg ñu ah waaye kii nag est-ce que bëri moo gën a rëy xam nga moo gën a rëy tey ngaa jënd xam nga kon kooku da ngay def xam nga ne loolu neex na lépp loo xam ne indi ko ko mbir nasaraan loolu la ñu xamee wax dëgg yàlla ñun de sant nañ la de jaay gërëm nañ la de waaw gërëm nañ la sant nañ la te bu ñu ko nag ñu lay ñaanal gis nga ñu ñaanal la ñun farata rek ñun ñaanal la farata la te farata mooy loo xam ne waruloo ko ñàkkale waaye ñun ñaanal la ñun farata lañ ko def de wala man farata laa ko def bëgg nga yàgg ci lool ndax sax taxawaay ci gën a lañ fa rëy na de te kontaan nañ ci bu baax ci suñu côté maa ngi nuyu taalibe yëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw ñi ñëpp maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare kenn ku nekk dama wàcce sa wàccuwaay te gërëm nag dañuy gërëm yàlla ko yàlla gërëm yàlla moo nekk ngërëm ba yàlla lu dugg dootu yàlla te dina ngërëm ba yàlla dugg ci ba pare sax waaw ngërëm ba yàlla yàlla na ko yàlla taxawee nag bu taxawee bu ñëw ba pare ci barke bi sallallahu alayhi wa sallam barke Seydou Ndiaye maa ngi guddal sax te waaw ak gisu na laata du ndigal du loree waaye comme ni ma ko waxee woon bu mu ko war a wax benn kàddu waaye comme moo war a fi nag am nuyoo ni waxee ni sax kàddu loolu sax da ñàkk dégg sëñ Mansour bu ma joxee kàddu fii duñ wax ne waaw lu tax rek kenn ko wax xam nañ ne su ma waxee xam naa ci place wax su ma waxatee xam naa ci place wax waaye nag su fekkee da nga nekk sa kilifa waaw sa kàddu da ko war a gàttal ndax man tamit ma ngi man ñi moo ma mat doon rek département dafa xaw a doy waar te comme suñu papa ji mu ngi nii waaw dañ ko bàyyi kàddu bi rek te di jiitu na ci kàddu yi bu baax a baax a baax ndax man bëgguma ñàkk kilifa bu ñàkk kilifa yaa ko tey sa bopp waaw bëgguma ñàkk kilifa boo gisee siyaare bi de sama ma yëkkati sama kàddu ndax ñoom ñëpp sama bàyyi ñoom ñëpp ñoo d'accord ne siyaare Alaaji Fallu Alaaji Amadu nekk fa foog la ngay gis sa kàddu waaye bu dul loolu benn kàddu du ko yëg ndax damaa koy wax seen wax waaye nag mënuma ci dara kon nag sant na yàlla bu baax a baax a baax waaw gërëm nañ yàlla yàlla dafa jàmm sutur di yàlla Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane allahumma salli ala sayyidina Muhammad آمين يا رب. صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا من أخرج جميع المسلمين ولا جماعة السجين ولا من السنة ويا نسيم الحق ويا ويا واسع المغفرة ويا واسع اليدين ويا سامع كل نجوى ويا مفتاح كل سوى ويا كل وسائل ويا حسن المدين